Bonjour. Bienvenue, installez-vous, on a des nouvelles pour vous. Il y a des bonnes et il y a des mauvaises, mais il y a des nouvelles pour vous. Bienvenue, installez-vous, on a des nouvelles pour vous. Il y a des bonnes, il y a des mauvaises, mais il y a des nouvelles pour vous. Aksi leen ak jàmm yéen a ngi diggu njaareem fas mbaam ak sareet yi bu mu leen jaaxal réeroo leen dafay ndróog baaba garage waaye fii du village mooy capitale régionale xoolal c'est dommage première maire Mamadou Dia deuxième Louis le grand boobu léegi gisuma kan moo fi def lu gën a grand Ousmane Camara jaar na fi ak Fatoumata Ka chaque bodin Amina Tall ñëwaat après Amina Tall ci dënk loolu mooy histoire u mairie Bawol nga gis na ay jamono bokk ni ci gën a mag Sénégal ma noppi jàllal nag ci élection yi local moo sen bu incense teewal ñu fee ci escale lu toll ci ñaar fukki at ak juróom askanu njaareem na ci dey te ki moom Touba di borom ki sàkku maire bi laa koy dey tawat gi ñu dal politiciens yéen nañu ci dëj Aminata Tall Jacques Bodin si ngi leen di gaal seen dëj politiciens yi dañuy sàcc ñu daa sunu carte saytu lu ñu wax ñeel kàcc ba bés bi ñu sàmb seeni kàddu lekk te kese na xolu béy ku jurbal fal na xol lu rëy bonne gestion père am ration teg ci ndaw yi am xëy dooleel transport bi jàppale marche nu me jóob ci anam yu wéy mbedd mi seet am poubelle am espace public yu nickel dëkk bi leer problème foncier bi gën a leer ku ju ko defar rek bul sonn yow la ñu fal sunu maire jàll kër Seex journal express ànd ak Brahim yaa ngi may dégg jàngal ñu li nga xaatim yaa ngi biir njaareem dëkku Ndumbe Diop Ilimanel Fall si di gise mam Bamba rombal Lambaay laa ñaan rek li fi ñoom Mamba léegi ci safaan la yéem jaar yéema ci lu baax lañ ko duppe woon ci safaan la yam ñi ngi di dugg ci geewu politique ku ci nekk samp sa ndënd fëgg sa dënd wekk ko ci polémique njaareem a ngi dellu gannaaw askan seetaan ñu baara yëgoo Jacques Tall jox na Aminata Bodin bu yàgg te yëgoo 1000 victimes sur le foncier jaay nañ suufu dëkk bi yëpp ba noppi bëgg réconcilier wante justice akam urbanisme domaine cadastre jot na nakam sama doomu baay bi jee sax pour mu génn ci joxe na makkaan ci gàttal daal amul benn secteur bu dox sunu gox bu dee am na benn bu ci war màggal kalca lañ koy jox ay ca antenne baa ngi noonu seen correspondant bara la woon express news bi ci njaareem dong laa la won jërëjëf Brahim ñu ànd yoru ba Touba fi kàddu doonee benn ñëpp ànd doxee ndigal ñaari ODP yi wax li ñëpp di xalaat Touba amul jàdd jàddal jub xocc amul dëng-dëngal booba léegi benn kàddu na fi jóge Iba Gueye nam sonu taayi damu ci ras bu géew ba géey yuuxu du xëy du gont dëkk bu dee ga fa gottu dara demul dara dikkul tottu raw caxat gu lot fii ci Mbàkke coowal politique moo fi ubale turbale ku ne naan sa morom dang ma umpale jeunes yi di xas-gas coob toog di chemin tiit nañ ci demee na ci maire bi jàpp jox leen coow mu bari te fii ci Touba taxawee xel ñaar dana am ak du ne wure waral toog di xaar sarti dëkk bi moo di jigéen jëfe ndigal bañ di royi nasaraan li ci Touba moom du tugal wàllum parité maanaam góor ak jigéen yam kepp fii ci Touba boobu loi dañ ko ndar kepp jarul sonn jarul tàyyi ndax loolu duñ ko taxawal benn kàddu la kenn jiite kenn ay taxawal jërëjëf waa Mbàkke ñu dellu fii ci Bawol PDS réew mi bokk gis tabu Malick Fall na nga moytu grand politiciens yi dañ lay coob ne xaal yow la town bi xam moo tax ñu bëgg la jiital Benno Bokk Yaakaar PS xar na fi ñaar Jibi Jàllo fii Baro Fay xëccoo moo fi jaar APR jiital Dame Diop Dakar dem dikk daam benn bis bokk saret jaa ngi bëgg a rey bés bu nekk ñàkk liggéey mel ne sama nu 7 dimanche teg cain dugg baar tox chute ndax chômage fii waxambaane yi mel ne local yi soxalu leen MAS la woon direct studio jël leen exeeti nga biir Ndar géej yaa ngi dëkku maam Kumba Bang dëkk bi teraa nga fekkoon baax ba ku fi mës a jaar toog bëgg lang ndax du dëkk boo xam ne golo gu tëb rek ne danga koy jiite il faut nga nekk kàngam dëgg laajal ñu fi jot a jiitu si local yi ñu jëm ne mekku nañ fi 9 candidats ku nekk samb sa ndënd Bamba Dieye ngi toog cool en tout cas lu ñu gis ci yenn gox yi mooy nit yu mer bay toji kaas duñu def lu dul dugg HLM fekk fa maestro kamikaze fu politique bi sajjee ku dàq diggay daan woteb gox yi moo leen soxal ku ne ngi wane sa kéem taan ñii ne Bamba dafay dolli ñeene Mansour Faye jolli en tout cas Baraya mi ngeen mbooloo buy lekk coow li Cheikh Gueye Abba Mbaye samp ndën na ñi ngi si biir ABC Kader Ndiaye feelu leen na ñi ngi si biir waaye fii si HLM kuy doxal gox bi moo leen soxal tax ñuy ñaxtu ay canal ndoxu taw beeg lu koy toxal rang bi nar na seere lii moom doy na waar quoi ndax 9 candidats ci benn dëkk ku nekk bëgg jiite sa morom kon baal ñu dugg au clair xool Kula ak RK. yow asalaamaaleykum mbokki ndaar it's a A to the K moo leen jagleel yi xibaar accès sama kono au clair underground am na fii Mansour Faye ak Babacar Ndiaye moom mi dooleel Bamba Dieye yàlla na sotti Ndiaye fi ñii di gas ñii di suul ne fi na ci kono bi andu taal corniche no shit ñu ngi polémique lu gën a fës ci xibaar yi tey mooy mbiru politique Baraya Mansour Faye ngi xëcco mérite bi élection gox ko xaani am na ku ci yore mérite bi yow allo oui waaw dim
Mr. One. waaw maa lay dégg. Ok c'est le bon. politicien yaa ngi jaafur mel ne dëmm yu gis yàpp yuuxu subaak ngoon tànqal nit ñi korne dañoo yàpp romb kër jàmbur génn affiche sotti kol taf borom kër borom boutique ñëpp a mer bay kaas. waaw yan candidat ñooy taf seen affiche yi bundu kër jàmbur. naw xaw ma leen mais en tout cas am na golo am na xaj am na mbaam ak ay peste sama people ñoo ngi toog daas. naw ay peste jàmm gën sama koona day xiin rek daa mbalit mi fees ci booru raay bi chaque day ñu taal. one comme ni nga ko waxe nee nga mat na 9 bu ma ci gisoon jigéen jox ko carte boy mu doon lu neuf. dëkk baa ngi riir candidat yaa ngi tollu seen digg campagne ñii naan Baraya ñële naan Mansour Faye en tout cas Cheikh Bamba nee na élection bu leen kenn fay. ñi ngi def porte à porte visite de proximité kenn ku ci ne yaa ngi bañ yow ku la imité ñi ngi dem gaaru Thier marché fu nu romb teer dëkk bii di Ndar cuune du ko jiite bés bul la fale askan wi nang leen faale. waaw ginnaaw bu ñu jógee jàmm gën ci sës bu Saint-Louis Soldiers ak Dimxa du ñu def lu dul dem ba Gendar ak Pikine xool tendance yi ci pulaar bi ak texte bu LBK. ñooxu nanu askan bi penk ba bokk di bàkku bare riir na tamal la bokk tilimal taati affiche fasa seen bopp ñu seerewaat seen biir Baraya ñu mel ni AB gedd di siise Ali Bamba kumandar mer bi appam jeex ni ndaram du ko neexale goro prési élection yaa ngi jotati local yaa ngi ñëwati nit yaa ngi dawati ren la wala dawate ngir yàlla fa leen tawati maanaam jàngoro askan wi ba léegi insécurité baa ngi reñe biir Pikine lu ñu soxla mooy maire bu bees xalaat bees dafa jot fa rose bi tàkkati ñu bàyyi jalkati di sàcc xaalis dëkk bi. comme ñun ñëpp nañ ko gisee li moo doon xibaar yi fi jot a ruus ci diwaanu Ndar ak li ko wër ki leen doon jottali xibaar yi di seen naataango One Part original Saint-Louisien woowee ma Ndar. Journal Rappé la woon xibaar yu wóote leer monsieur Xuman monsieur Keyti xibaar yu wóote clair dox daje ci ayu bés xibaar yu wóote leer fileeg booba ñi ngi taataani xibaar yu wóote clair ñoo ngi ñëw di get down ñoo ngi ñëw di get down xibaar yu leer ñoo ngi ñëw di get down ñoo ngi ñëw di get down xibaar yu clair.